أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi dellu si yéen ci suñu bindub Laxdari tey mu nekk suñu bindub ñaar fukkeel ak ñeent ngeen ci ànd ak seen mbokk taalibi Cheikh Mamadou ñu ngi leen ñaan ngeen continuer di partager ak di abonné. faslu tey borom téere bi daf lay jàngal yi nga xamee ne nii moom la ñuy tere ko am janaba ginnaaw ba ñu jàngee janaba ak la ak yëpp. ku am janaba nag yi ñuy tere ku am jàpp lañu koy tere waaye daa am yeneen yuñ ci dolli mu ne laa yaxillu du dagan lil junubi ñeel ki nga xam ne dafa am janaba duxulul masjidi dugg jàkka daganul ci moom. xam nga ba ñuy wax ki amul njàpp yi ñu ko tere tudduñ ci woon dugg jàkka loolu ki amul njàpp mën na ko def waaye ki am janaba nag moom mënul dugg jàkk. wala daganul ci ki am janaba qiraatul quraani jàng alxuraan daganul ci moom. ka amul njàpp li ñu waxoon ne mu daganul ci moom mooy laal alxuraan ki am janaba nag dañ ko waxuma la laal de waaye jàng ko sax daganul ci yow illa al aayata ndare ab aaya maanaam lu dul ab aaya luy tolloog ab aaya wa naxwaha wala luy tolloog ñaari aaya wala ñetti aaya wala aw saar wu gàtt comme falaqi ak naasi li taawudi boo xam ne daf koy jàng ngir muslu. bu fekkee ne tàmmoon na kaa yu tëdd dina jàng suratul falaqi ngir muslu bu boobaa bu amee janaba it may nañ ko mu def ko wa naxwaha wala lu mel ni ki muslu dafa am ku ñëw di ko laaj ne ko ndax njàpp farata la ci lislaam mu ne ko waaw mu ne ko luy dalil bi mu bëgg koo jàngal aaya bi nga xamee ne nii fa la ko yàlla waxee boobaa may nan ko mu jàngal ko aaya boobu noonu fekk mu ngeeg janaba. wala yajuuzu daganul liman laa yaqdiru ci ki nga xam ne nii mënula jëfandikoo alal maa il baaridi ci ndox mu sedd an yatiya muy joteeg zawjatahu soxnaam. képp koo xamee ne nii am na ndox de waaye ndox mi sedd na sedd boo xam ne tey bu jotee ak soxnaam bu paree mënta sangu ci ndox mi ndax seddaayu ndox mi mu ne kooku daganul muy jotee ak soxnaam xatta yuidda ba baa muy préparé ba baa muy waajal al alata ab jumtuwaay boo xamee ne ni nag bu paree dina ci mën a tàngal ndox mi. kon képp koo xamee ne nii am na ndox waaye ndox mi dafa sedd lool ba mënu koo jëfandikoo mënu cee sangu kooku dañu koy tere mu jotee ak soxnaam lu dul bu fekkee ne am na kat jumtuwaay comme am na sawara ak fu mu mën a def ndox mi ba tàngal ko boobaa nag dafay dagan ci moom. kadaalika it bu fekkee ne dafa amul ndox te mu ngeeg laab bu boobaa dañu koy tere ne ko kon bul jotee ak sa soxna parce que ndox amul bu paree doo am loo jàpp wala loo sango. bu ko bëggoon a def tamit sharia danaan soxna si bañal doo ci am benn bàkkaar lu dul ne nag xëy na waa ji dafa gëj ci soxnaam wala ñàkk gee jotee ak soxnaam mën na koo indil ak mooy yàlla ñu ne ko nag bu boobaa nag kon li ñu la doon tereel may nan la ko ndax am na luñ ci daw loo xamee ni nii moo gën a rëy. mu ne illaa an yaxtalima ndare nag mu gént lu dul mu gént bu fekkee ne waa ji tey ndox mi sedd na lool mënu koo jëfandikoo ñu ne ko kon nag daganul ngay jotee ak sa soxna fekk amoo loo tàngalee ndox mu ne waaw jotewut ak soxnaam yàlla def bi mu tëddee nelaw mu dal di génne ma nii kon xanaa am na janaba sangu farata war na ko comme léegi sangu farata xas na ko war nag fala shay alayhi dara nekkul ci moom mu jotee ak soxnaam waaw xas na am janaba moom may nan ko mu jotee ak soxnaam sangu bi benn dong lay doon
bu ko defee mbokk yi fii la ñëw ak yéen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.